Tahirou Sarr c'est la première fois may dégg ñu ne jot na convocation te war naa wuy ji loolu firnde la ci ne justice bi yaakaar ji ñu ci am ci ne du am xàjj ak seen ci nit ki loolu mënees na koo gis ndaxte Tahirou Sarr ay mbiram yàgg nay jib ci réew mi waaye kenn mësul dégg ñu ne justice woo na Tahirou Sarr en tout cas man mësuma koo gis mësuma gis ci journal ñu bind ko mësuma koo dégg ci rajo mësuma koo seetaan ci télé ñu ne Tahirou Sarr woo nañ ko bis sàngam la war a wuy ji c'est la première fois mu am kon loolu bokkoon na ci liñ doon sàkk ba taxoon ñun ñu doon wax ngir la fi nekkoon jóg fi ak ña fi nekkoon jóg fi ndaxte ña fi nekkoon ak la fi nekkoon moo doonoon justice boo xamante si ne dafay am ñi nga xam ne mën nañoo def lu ne benn waaye duñu mas a taxaw ci kanamu yoon am ñoo xamante si ne luñ def lu mu ndaw ndaw yoon woo leen loolu nag bokkoon na ci suñuy combat ngir mu jóge fi kon bu ñu ko tàmbalee gis ne justice bi amagu nañ yaakaar ci doxalin bi ne dana yamale ñépp képp ku mën a doon ak noo mën a toll itam bu la waree woo déglu la dana la woo déglu la tey lépp dana fexe mu jaar ci yoon dañuy wax alhamdulillah Sanjoogu dafa am message bu am solo ak seetlu gu am solo gu mu def goo xam ne sax bari nañu ko seetlu waaye moom da ko wax ci waxin woo xamante si ne ñépp mën nañu ko déglu te mën nañu koo jariñoo rawatina ñi nga xam ne bëgg nañu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye réussir ci mission bi nga xamante si ne moom la leen Sénégalais yi jox mu am lu am solo lu ci wax rawatina ab liggéey boo xamante si ne kii di Jean Michel mi ngi koy def ñu déglu message bu am solo bi nga xam ne Sanjoogu wax na ko te di ko bàyyiloo xel képp koo xamante si ne bëgg nga ñi fi nekk réussir nga war ngaa déglu lii te bàyyi ko xel te fas yéene cee dox. dëgg fa yàlla semaine bi weekend bi yëpp damay toog di seetaan ci kii yeeg yooyu fu ma romb ñuy wax gis yenn booy yeeg yenn kii di expliquer di wane liggéeyu gouvernement bi damay aimé. waaw parce que dama ne nit ñi il faut ñuy aimé ak a seetaan ñi nga xamante ni ñu ngi wane liggéeyu gouvernement bi parce que loolu dina gën a tax booy ñu gën cee sawar. soo dama gis kii Jean Michel muy tamu yor Azer ci dëkk yi. nga gis dëkk yi ni ñuy kontaanee courant bi. ñuy ñëwee ñuy fecc xam nga bëgg. nga gis ñu lay wax SAR li nga xamante ni bi moom la war a def ci jamono ji ñu toll nii. ci pétrole bi nga xamante ni moom lay raffiné nga xamante ni bi fi mu toll nii. SAR mi ngi ci liggéey boo xam liggéey bu extraordinaire. comprendre nga. nga gis ñu ne la Serigne Gueye Diop mi ngi ubbi waaji ubbi luy toll 2000 boutiques. comprendre nga. boutique témoin yi nga xamante ni moom lañu état bi fas yéeneeloo nga xam ne fii dañ ne fii ak mois d'avril. danañ ko ubbi. 2000 réew 2000 boutiques. comprendre nga gis Sénégal ci projet yi nga xamante ni bi moom la réew mi nekk ci jamono ji toll nii. non da lay birnde la. mais lii nga yëg journaliste yëguñu ko alaaji bu leen. journaliste yi yëg nañ ko de yëg nañ lii xew ci réew mi yëpp yëg nañ ko waaye journaliste yi ñoo préféré ne état bi li muy liggéey ci lu baax duñ ci wax li ñuy gën a wax ñoom mooy li nga xam si ne mooy manque yi am ñoom noonu lañ préféré liggéey loolu moo tax li Sanjoogu wax nii mu di ne ñi ànd ak gouvernement bi wala bokk ñi bëgg réussiru gouvernement bi war di wane bu baax a baax liggéey yi nga xam ne ñi ci gouvernement bi ñoo ngi koy def te ñu fi bari wax dëgg yàlla ñoo ngi def liggéey yu am solo ku ci mel ne Jean Michel
liggéey bu am solo moo ngi koy def. ku ci mel ni Cheikh Tidiane Dièye wàllum ndox mi wax dëgg yàlla moo ngi def ab liggéey bu am solo. ku ci mel ni Sarr comme ni mu ko waxee Habib Diop nekk fa moom itam wax dëgg yàlla mi ngi liggéey def liggéey bu am solo. ku ci mel ni Sonacos aussi ka fa nekk DC bi nga gis Sonacos usine yépp ñoo taxawoon daanaka mais ren usine yépp ñoo ngi liggéey gerte gi di wàcc boobu ba tey Sonacos moo ngi jënd gerte te day jënd di fay maanaam gerte gi day wàcc mu fay bokkul ak comme na fi daan am nga xam ne dangay ñëw wàcc sa gerte ba pare di topp ci sa xaalis di daw ren ba déwén te doo si jot. kon loolu day wane ne gouvernement bi wax dëgg yàlla mi ngi def képp kàttanam ngir liggéey loo xam si ne mi ngi jëmale réew mi kanam te yii ay pàcc yu ndaw a ndaw la rek yoo xamante ne ñun tudd nañ ko ndaxte liñ tudd te xamuñu ko sax moo ëpp fuuf. loolu nag ñi nga xam ne bëgg nañ réussiru gouvernement bi dañu leen war a jàppale ci communication di fésal li nga xam ne ñoo ngi koy def. bul xeeb dara bul xeeb sa bopp bul xeeb sa bopp boo rombee vidéo sax gis ne vidéo bii kat am na solo bul jàpp ne danga ko war a seetaan rek romb déedéet boo ko mënee email boo ko mënee partager tem moo gën ci sa page wala lu mu mën a doon bu dee da ngay seetaan Facebook nga koy seetaan boo ko rombee mu am solo partager sa page bu doon te ne benn nit wala ñaari nit ñoo koy gis sa page loolu am na solo. kon bu leen xeeb yooyu ndaxte yéen a war a fésal li nga xam ne ñii ñoo ngi koy liggéey ndaxte ku ci mel ne Ousmane Sonko ak Pastef seen diggante ak presse dafay loo xamante si ne yàgg na trop ñagas-ñagas gi te pour nga xam ndax ñagas-ñagas googu yàgg na wala yàggul dangay dem ca vidéo yu njëkk yu Ousmane Sonko. ndax Ousmane Sonko bi mu ñëwee bokk na ci ñi mu njëkk a attaqué wala ñi nga xam ne ñoom la njëkk a taxawal wax leen dëgg mooy presse bu Sénégal loola nag dañ ko guuxal ba tey mënuñ koo muñ ñëw gi mu ñëw def paas wax leen dëgg loola dañ ko mënta muñal ba tey. première téere bi mu bind defe naa te mu génnoon ay côté 2016 booba Ousmane Sonko nekkagul sax député defe naa ci la waxoon dara ci wàllu ci presse bi jàppal ko een boobu mooy continuer ba tey combattre googu nga xam ne ñoom bu ñuy wax nag mën nañu bañoo bu ñu nee presse ñëpp taxul ñuy wax mais ñi ci ëpp moom wax dëgg yàlla loolu mooy li am dañu doon combattre Ousmane Sonko di combattre Pastef ngir ne ñoom jàpp nañ ne am nañ doole mën a combattre Ousmane Sonko ak Pastef ba du ñu mas a nekk président maanaam Ousmane Sonko du mas a nekk président Pastef du mas a jiite réew mi loolu dafa bokkoon ci seeni xeex. bi nga xamee ne sunu borom dogal na xañ na xeex nañu Ousmane Sonko ba nekkul président mais Pastef moom moo jiite réew mi loola dañoo continuer xeex boobu ne léegi lépp loo xamante si ne Pastef wala bokk gouvernement bi te Pastef nekk ci bopp bi ñoo ngi koy liggéey ci lu baax ñun duñu ko wane waaye lépp loo xamante si ne njuumte la lu mu ndaw bu doon tane jërul commentaire sax dinañ ko def à la une bu ko defee bu ñu xëyee rajo yi télé yi médias sociaux yi yëpp wax ci loolu même bu dee loola nekkul lu am solo moo tax nag ngir contrer lu mel noonu dafay baax ngeen di gën a wane liggéey yu am solo yi nga xam ne ñi ci gouvernement bi ñoo ngi koy def te ñu mën cee lim encore une fois Jean Michel nga xam ne xale la te li muy liggéey nii wax dëgg yàlla bu jëmee kanam rek réew mi dana ci gën a gis boppam ndaxte ci kanam tuuti bu arrêté wul yaakaar naa ne li ñuy wax ne dañoo bëgg fépp am courant ci Sénégal loola dana am waaye Cheikh Tidiane Dièye aussi ci wàllum ndox mi li muy def bu continuer moom itam ci kanam tuuti réew mi fépp dina am ndox waaye Sarr aussi li nga xam ne liggéey na ko bu continuer ci kanam tuuti moom